خادم لا عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى سماة وخير سؤال عبد الله خادم الرسول أحمد بامبا بخ دنيا وأخرى سماة وخير سؤال خادم لا عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى سماة وخير سؤال عبد الله خادم الرسول أحمد بن بابا أخرى وخير سؤال خادم أبلي سفينة البشير مكة بكل الجنة كل الجنة من دارة المنن يا سلمنا سفينة بكل الجنة بكل الجنة من دارة المنن منني أحسن منا خادم كيروغ لسيخ بامبا تبيجي جو كونغو جيجو كونغو قبل بسال واج نما غونغو شيخ بامبا أحمد بانبا جيجو كونغو أحمد بانبا قبل بسال واج ما كونغو خادم يا مات دويلو متى دويلو يا gaaw nooy walloo yow rek a béguloo rabbi samaay mata doylo Cheikh Ahmadou Bamba gaaw nooy wallo yow rek a bégulo rabbi sama sëriñ bi yaa mata doyloo mata doylo yaa gaaw nooy walloo yow rek a béguloo rabbi samaay mata doylo Cheikh Ahmadou Bamba gaaw nooy wallo yow rek a bégulo rabbi sama sëriñ bi yaa di dëkkaale di dëkkaale Allahu taale yaa mala taale yaa saadiyaay di dëkkaale Allahu yàlla Allahu taala ya manadale ya sadiya sëriñ bi yaa di dëkkaale Allahu taale yaa mala taale yaa saadiyaay di dekale Allahu yàlla Allahu taala ya manadale ya sadiya sëriñ bi say wax laa doyloo maa fuus ngay solo yàlla la wayloo yaa saadiyaay wala doylo Cheikh Ahmadou Bamba Amus ngay solo yàlla la waylo ya sadiya sëriñ bi say wax laa doyloo maa fuus ngay solo yàlla la wayloo yaa saadiyaay wala doylo Cheikh Ahmadou Bamba Amus ngay solo yàlla la waylo ya sadiya sëriñ bi say wax laa doyloo maa fuus ngay solo yàlla la wayloo yaa saadiyaay wala doylo Cheikh Ahmadou Bamba Amus ngay solo yàlla la waylo ya sadiya sëriñ bi wér nga taxawaay wér nga taxawaay ngeen gi weeru waay yaay defal sa waay xayra na maay nga taxawaay Cheikh Ahmadou Bamba yaay defal sa waay xayra na
sëriñ bi wér nga taxawaay ngeen gi weeru waay yaay defal sa waay xayrana maay Cheikh Ahmadou Bamba sëriñ bi wér nga taxawaay ngeen gi weeru waay yaay defal sa waay xayrana maay Ahmadou Mbacké sëriñ bi waajul le weetal nga dey ko weetal di ko wa matal xayrana maay Cheikh Ahmadou Bamba borom Tuuba boole nañ ko gaynde gaynde ga mellem xat boole nañ ko gaynde gaynde ga mellem xat mu mel ne moo ko yaar waxtal xanaay Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Bamba borom Tuuba boole nañ ko gaynde gaynde ga mellem xat mu mel ne moo ko yaar waxtal xanaay Cheikh Ahmadou Bamba Ahmadou Bamba sëriñ bi waajul le weetal nga dey ko weetal di ko wa matal xayrana maay Ahmadou Mbacké di ko wa matal sëriñ bi suul nañ ko cim yeer foog ne fa lay ter mu xëy mel ne weer ma albaraay Cheikh Ahmadou Mbacké di ko wa matal sëriñ bi nag wañ ko booleel nag wañ ko booleel nag wañ ko booleel aka gaawa jeeyal Jibril la dajeel bila hanaay Cheikh Ahmadou Mbacké borom Tuuba kenn du ko gëstu ba xam ko gantu moo de ab rëtaleelo liyaay Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Bamba moo di ab rëtaleelo liyaay borom Tuuba kenn du ko gëstu ba xam ko gantu moo di ab rëtaleelo liyaay ba xam ko gantu moo di sëriñ bi nag wañ ko booleel ak gaawe jeel Jibril la dajeel bila hanaay Cheikh Ahmadou Bamba sëriñ bi yaay ki ijara woo ngir yaa sori woo mbenga mu bawa min si samaay Cheikh Ahmadou Bamba Asa wa jalla man tay ma wayla isa sanaay ya wetal yalla
Ahmadu Bamba asa wa jalla asa wa jalla tey ma wayla bisa sana Tuuba yaa wéetal Yàlla ya wetal yalla asa wa jalla asa wa jalla man tey ma wayla bisa sanaay ya wetal yalla Ahmadu Bamba asa wa jalla Cheikh Ahmadu Bamba tey ma wayla bisa sana sëriñ bi yaa jara tàggal Yàlla la màggal wayla nuy bégal yaasal xinaay ya wetal yalla asa wa jalla asa wa jalla man tey ma wayla bisa sana sëriñ bi yaa jara tàggal Yàlla la màggal wayla nuy bégal yaasal xinaay wetal yalla asa wa jalla asa wa jalla man tey ma wayla bisa sana borom Tuuba say waxa yiwe say wa khaybe say jëfa kawe say jëfa kawe nanga nu gaawe mil na luwaay ya wetal yalla asa wa jalla asa wa jalla asa wa jalla tey ma wayla bisa sana borom Tuuba say waxa yiwe say wa khaybe say jëfa kawe say jëfa kawe nanga nu gaawe mil na luwaay ya wetal yalla asa wa jalla asa wa jalla asa wa jalla tey ma wayla bisa sana sëriñ bi yow rekk wara way xayral wara ka nga dara fawqa samaay ya wetal yalla asa wa jalla asa wa jalla man tey ma wayla bisa sana borom Tuuba loo way la miin lo wayla min wa xuurul xayni hurul hayni rim ko jinaane feelar xiyaay lo wayla min Cheikh Ahmadu Bamba hurul hayni Ahmadu Bamba rim ko jinani ila ya borom Tuuba loo way la miin lo wayla min wa xuurul xayni hurul hayni rim ko jinaane feelar xiyaay lo wayla min Cheikh Ahmadu Mbakke hurul hayni Cheikh Ahmadu Bamba rimbo jinani ila ya lim tagg na bi nabi moo gënal rabbi kenn doo sëriñ bi fii loolu yaay wayla min Cheikh Ahmadu Bamba rimbo jinani ila ya lim tagg na bi nabi moo gënal rabbi kenn doo sëriñ bi fii loolu yaay wayla min Cheikh Ahmadu Bamba rimbo jinani ila ya yaa jaara waya jara way nun nga liggéeyal ngalage yaa jaara waya jara way nun nga liggéeyal ngalage yaa jaara waya ay mbaske nun nga liggéeyal ngalage nanu la fayal rabbi samaay wayla min ya Ahmadu Bamba hurul hayni Ahmadu Bamba ko jinani ila ya yaa jaara waya jara way nun nga liggéeyal ngalage nanu la fayal rabbi samaay wayla min ya Ahmadu Bamba hurul hayni Ahmadu Bamba ko jinani ila ya sëriñ bi kii la yàlla yaa yalla ya ku tax ba daar jóg am nga noo demeet baanil ximaay wayla min Ahmadu Bamba hurul
Ahmadu Bamba sëriñ bi génnoo ngir ñàkkoon dem nga jeekoon siikun fayakoon yaasal xinaay Ahmadu Bamba yaa wax li nga wax yaa dox li nga dox yaa jox li nga jox mooti naxaay yaa wax li nga wax Cheikh Ahmadou Bamba yaa dox li nga dox Cheikh Ahmadou Bamba yaa jox li nga jox mooti naxaay del sembarey naa del sembarey naa del sembarey naa xol yaa dundal na Cheikh Bamba ñëw na ma alluwaay sembarey naa Ahmadou Bamba xol yaa dundal na Cheikh Bamba ñëw na ma alluwaay sëriñ bi del sembarey naa xol yaa dundal na Cheikh Bamba ñëw na ma alluwaay sembarey naa Cheikh Ahmadou Bamba xol yaa dundal na ci sëriñ Tuubaa Cheikh Bamba ñëw na ma alluwaay sëriñ bi wax baag ne tiiriw di teeru Xaadim Njool maa ngi leen tiim ma albawaay sembarey naa Cheikh Ahmadou Mbacké xol yaa dundal na Cheikh Bamba ñëw na ma alluwaay sëriñ bi wax baag ne tiiriw di teeru Xaadim Njool maa ngi leen tiim ma albawaay sembarey naa Cheikh Ahmadou Bamba xol yaa dundal na Cheikh Bamba ñëw na sëriñ bi sub del semba fay naa bu dem ba danuy bégal ba bilal tiwaay sembarey naa Ahmadou Bamba xol yaa dundal na Cheikh Bamba ñëw na ma alluwaay borom Tuuba Sidil Muxtaaru Sidil Muxtaaru moo di ka teeru moo di ka teeru Sidil Muxtaaru Sidil Muxtaaru moo di ka teeru moo di ka teeru Xaadim fa daaru daayil na jaay sembarey naa Ahmadou Bamba xol dundal na Ahmadou Bamba Cheikh Bamba ñëw na ma alluwaay sëriñ bi naw naa sa yéene yaatal nga diine woo nit ak jinne daayil na jaay sembarey naa Ahmadou Mbacké xol yaa dundal na Cheikh Bamba ñëw na ma alluwaay Xaadim sa diine leer na sa diine leer na saw yoon yaatu na saw yoon yaatu na sa woote wér na min sil baxaay sembarey naa Ahmadou Bamba xol yaa dundal na Ahmadou Bamba Cheikh Bamba ñëw na ma alluwaay borom Tuuba Bamba mooy biiru Bamba mooy biiru dellu di naxarun dellu di naaru nekkaat di baaro di yaay Bamba mooy biiru Cheikh Ahmadou Bamba dellu di naaru Ahmadou Bamba nekkaat di baaro di yaay sëriñ bi yaa di dëkkaale Allahu taale yaa mala taale yaa saadiyaay di dëkkaale Allahu yàlla Allahu taale yaa mën a taale yaa sadiyaay sëriñ bi yaa mata doyloo amata doyloo yaa gaaw nooy walloo yow rek a béguloo rabbi samaay yaa mata doyloo Cheikh Ahmadou Bamba yaa gaaw nooy walloo yow rek a bégloo rabbi samaay sëriñ bi
bi way yaa ko yelloo amuloo ko nawloo diiwaan nga faloo fawqa samaay Cheikh Ahmadou Mbacké sëriñ bi way yaa ko yelloo amuloo ko nawloo diiwaan nga faloo fawqa samaay Cheikh Ahmadou Bamba yow rek a bégloo rabbi samaay jërë ngeen jëf Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ba li mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu àggale ko Sëriñ Mouhamadou Faye yàlla na yàgga tàgg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te wér lool mboolem ku ko dégg yàlla doon sa pajukaayu adduna ak àllaaxira yàlla na Sëñ Tuubaa defal muy suñu pajukaayu adduna ak àllaaxira jërë ngeen jëf